Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification. sànge ñu suuf wala ay éponge la ñuy lalal wala qu'est-ce qui se passe ak suñu ruu moment boobu ñu tëdd ci bàmmeel fan lay nekk ruu googu sax bëgg naa xam mooy lan ruu moom mooy lan ruu fan la nekk ci ñun ndax suñu bopp la nekk ndax suñu xol la nekk où se trouve notre âme dans notre corps ndëgg sërëx baa ngoog après ñu dem ci émission bi macha allah xam naa question la rek boo xamante ni si sa ndëgg sërëxu tey bi barakallahu dafa nekk question boo xam ne àddina humanité bi yëpp dañu yàgg poser question boobu question bu cruciale la question bu universelle la n'est-ce pas ñëpp di ko am ci mu nekk kumpa mu nekk réalité bu ñu ump mooy gis na ni nit ñaa ngi dee waaye xamuñu li ci ginnaaw dee kon donc réalité la lu ñëpp xam la waaye xamuñu la ca ginnaaw ñëpp kenn weddiwul dee ñëpp a gëm ni dee am na mais qu'est-ce qui se passe après la mort loolu mooy problème bi xam nga El Badou dee amul déedéet la mort n'existe pas dee dañ ko inventé après yàlla daf ko inventé créé dee xalaxal mawta wal xayaata gis nga donc xalaxal mawta wal xayaat booba moom yàlla rek moo fi nekk te yàlla luy dund la booba lu dee amul yàlla ci biir loolu nag la yàlla nag xalaxal mawta mu créé nag dee wal xayaata ak dundaa fin dund goo xam ne du dundam moom yàlla mais dund beneen bindeef la est-ce que dégg nga wax bu baax loolu mooy xalaxal mawta wal xayaata moo tax dee amul dañ ko inventé waaye dee mooy li nga xam ni mooy jox sens existence parce que bu dee amul woon dund du am sens bu fekkoon dañu éternel ci dund ko àddina ñun ñëpp mu di doyal sëkk bëgg fi jógee te dootu am porte de sortie tout à fait moo tax fokk dee dafay am lii Sëriñ Pape Malick Sy doon wax naan nati la mu ne daaneel ba way la woo xam ni waaw kay dund way la daaneel ga mooy dee mooy daaneel gi maanaam dee mooy li nga xamante ni si mooy xamal nit mooy jox importance mooy jox sens existence am parce que dafay am fin dafay way wu nekk day am daaneel donc bu amul daaneel rek du am sens laaj boobu daaneel doy na waar waaye falaa budda noonu lay demee xalaxal mawt wal xayaat moo jiitu dee laa njëkk a dund bind waaw soog a dund dee mu mel ni te moo mujj ndax mooy daaneel woy wa waaw kay parce que dee moo existé wul woon moo amul woon dee moo amul woon yàlla ni kon léegi na ma créé dee après ci ginnaaw dee googu ma créé ak dund ci ginnaaw mooy la dee woon ma dundalaat ko moo tax mu ne xalaxal mawta wala xayaata waaye war a dafa war a xëy ni kon ni xalaxal xayaata wala mawta waaye waxul loolu donc dafa dee existé wul ma jékki-jékki inventé dee am créé mbindee fii dee ci ginnaaw seenug dee ma créé waat ci ñoom ak dund ñu dundaat moo tax loolu nekk luy am dee nag mooy nekk loo xamante ni si moo tax àddina nekk benn course boo xam ni xeex boo xam ni lu benn dafa am benn philosophe boo xam ni ñu bëri bugguñu ko dañuy dafa pessimiste benn philosophe allemand la mais daf ma neex ñu koy wax Schopenhauer Arthur Schopenhauer ñu bëri ñoom choisir dañuy moom il est pessimiste lu négatif rek lay wax nangam moo tax mais dafa wax benn wax boo xam ne dafa ma neex dafa ni dund mooy combat bi nga xamante ni si c'est évident que ni tu es perdu d'avance c'est perdu d'avance la vie àddina nee na àddina ci boobu mooy combat boo xam ni c'est évident que ni yow c'est perdu d'avance avant ngay dem yow da ngay perdre combat bi amul njëriñ xam nga foo jëm ci feebar màggat dee par force ak loo mën a doon loo bare xam-xam loo bare alal loo bare pexe loo bare pouvoir feebar màggat dee loolu rek ngay def mënoo ci dara tu peux rien faire processus boobu daal du jaas moo tax finalement li ngay def amul sens parce que foofu nga jëm ci feebar màggat dee benn bis léeg-léeg damay gis nit ma am ci moom ñeewante ndax damay gis mu jëm ci màggat te day bañ loolu ndax dafa bëgg a dund dafa bëgg a dundaat ndax am na ay moyens mais day màggat par force processus ñi kër yi pour nekk pour rester jeune pour bañ a màggat mais c'est impossible day continuer quand même di vieillir et c'est dommage day mujj arrêté quoi qu'il puisse faire ak lu mu mën a def bu ko defee da ngay gis da ngay am ci moom ñeewante ndax da ngay gis muy kër yi def tous les efforts pour bëgg a mucc ci loolu ndeysaan te mënu ci mucc dee mooy li nga xamante ni si ci la nit di amee vraie vie dund dëgg mi ngi nekk ci ginnaaw dee ci la nit doo xamee lan mooy existence lan mooy dund lan mooy àddina lan mooy bakkan dee
mooy li nga xamante ni si kenn du ci mucc nit ku nekk di nga mës a tëdd benn instant ci lal te dootoo juwaat ci lal bi ñun ñëpp kenn ku ci nekk mi ngi ñëw tuur ci kanam di nga tëdd ci benn lal mu wóor na ni yow nga xam ni yow dootoo wàcc lal bi mbedd mi dootoo ca génn gis li ci biti jeex na sa dund jeex na dafay arrêté dootoo jóg mukk doxi say soxla jeex na sa tëraay bi doo ci jóg bu ko defee nga yëg ni li nga def lépp li nga am lépp munul dara moo tax yàlla wax kallaa izaa balagati taraqi wa xiila man raaqi wa zanna annahu firaqu bés bu nga xamante ni si ruux nga yéeg na nee na ba ñu andi ko ba ci dënn bi muy xot-xoti xam nga nit bul yaakaar ni elbadu day dee ba pare soog a xam fi mu jëm déedéet avant ngay dee fi nga tëdd salaw dee ci ngay gisee sa kër ci aljanna wala sa kër feneen ca safaan ah bon fi nga tëdd nga koy gisee nga koy xamee gis nga instant boobu nit ki tëdd ci dernier instant yi des ci dundam les derniers instants moom il est convaincu ni xam na ni c'est fini day dee ce yàlla ni woo leen ñi mu yaakaaroon woo leen sëriñ bi mënoon a ñaan woo leen docteur bi mënoon a faj woo leen boroom xam-xam bi mënoon a nangam waaye moom xam na ni c'est fini instant boobu lay jàkkaarloo malaayika yi mu gis leen jëxërëtën moo tax bis boo leen gisee jëxërëtën xamal ni c'est fini te ñu dikk ci ay melokaan soit melokaan ba nekk lu positif wala mu nekk lu négatif mën naa ñaaw mën naa rafet ça dépend ci nit ki fa mu nar a jëm bu dee fu naree jëm fu texee di la dana gis jëmm yoo xam ne bu leen gisee maanaam moom attanu leen dafa waroon a dee automatiquement parce que malaaka mbugal boo ko gisoon jaxaratan da ngay dee sur le coup ndax attanoo gis melokaan boobu mais malheureusement instant boobu doo dee de tant que seconde yi la dese wala minute yi la dese jeexul ce bu ko defee ñooñu la gis ñu yor ay jéng yor ay matériel de torture di la yàkkamti la di la wan ni la yow la ñuy xaar gaawal wan la sa kër ca faja des bu dee ki nar a texe la dafay gis malaaka yoo xam ne moo tax sama wéju dafa daan wax mu ne bu ngeen gisee kuy sukaraat nee na bu ngeen gisee kuy sukaraat nee na ngeen gis ko muy téen di xool ci kaw am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko nee na bu ngeen gisee muy dawale bët yi fu nekk am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko waaye nee na bu ngeen gisee muy dëpp kanam nga ci lal bi nee na ki xam leen ni ñaanal leen ko te xam ni gis na lu mu ragal tout à fait moo tax instant boobu fa ngay gisee malaayika yooyu nag bu dee ku nar a texe la ci li ñuy dikkee ni la sëñ bi bul tiit yor melokaan boo xam da nga leen dig si rek yow nga rassuré wu sa xel day dal ñu la bul tiit dara bu ragal dara incha allah wan la sa kër ci aljan ni la xoolal kër gëli nga gis ko ñu la fee mooy fi nga jëm bu koy defee yow instant boobu li ngay yàkkamti mooy na nga dee yow parce que da ngay yàkkamti dem foofu tout à fait dee rek ngay yàkkamti lu ñu fekk ay perte de temps la li ñuy def yëpp perte de temps la nañ la rey bu gaaw dañuy léegi bu ñu robee waaw bu ñu robee waaw avant ñu egg ci rob barzaq foofu mooy suñu biir bàmmeel waaw mais avant ñu egg foofu waaw dégg laa lay wax ba pare acca waaw ni nit ki tëddee noonu dana la dikkal malaaka bi yoroon sa wërsëg dikk ni la elbadu man kat fëgg ay poosam sa wërsëg yëpp maa ko yoroon ci man la ko yàlla dénkoon dugg dox naa ci jéeri ji dugg naa ci biir géej gi dugg naa ci biir xeer yi waaye gisatuma benn pepp ndox boo xam ne sa wërsëg la boo war a naan wala benn pepp ñam boo war a lekk jeexal nga fi tàkk est-ce que dem ñëw defal la compte waaw compte rendu xamal di nga ko gis keneen ki dikk ni la man de maa yoroon nokki yi nga waroon a nokki ci kaw suuf yow de yaa ngi waroon a nokki nangami milliards yi nokk ci sa existence bi yëpp waaye fi mu nekk nii de fukk ci des kooku nag day décompté ak yow est-ce que boo nooyee mun la 9 nga nooy mun la 7 8 6 ngeen di décompté di dem xaw ma ba xam da ngay bloqué bañ a nooyee wala nooy def ala ku leen foog nga nooy wallaay ndeysaan bu demee ba dog des séparation bi mu jeex fa lañ lay indilee benn ndox ñee nañ kawsara la wala salsabil malaaka dana la ko indil nga naan ko moo tax bu ñuy dindi sa ruux doo yëg douleur ndox boobu ñu lay jox nga naan ko da ngay mànd parce que da ngay mar bu tar mais ndox boobu bu ñu la ko joxee boo ko naanee non seulement dootoo mar mais sa yaram dootul yëg débranchement wu ruux mooy nekk perfal ga nga xanaa noonu la mel bu ko fee nag mawti soog a ñëw indi appareil bi branché la ko pour débrancher sa ruux mawti dañ ko jox appareil boo xam ne mooy débrancher ruux loolu rek la loolu ko def malaakal mawti moo tax mu rey dañ ko jox arme bi ni ko yaay reyee tout simplement wala dañ ko jox appareil bi ni ko yaay démonte ruux
bu ñëwee nag moom mooy dem monter ruux appareil bi ci sa nopp yeeg sa bakkan ak ci sa bopp bi absorbé xëcc ruux gi nag bu commencé détaché wu ca baaraam ya. ruux gi kon ci baaraam yi la ne. parce que ruux ci sa jëmm fépp la nekk fépp fooy làmb di ko daj rek ruux ma nga fa. ci yàlla ji. ruux sa ruux bu génnoon dañuy gisaat beneen elbadu bu virtuel en quelque sorte. boo xam day mel ni leer gu taxaw wala mu mel ni ndox mu taxaw wala mu mel ni brouillard lay bu taxaw wala mu mel ni wurus bu taxaw en tout cas da ngay gis luy rajax-rajax mi day yor jëmmu elbadu nga xam ni kii elbadu la. mais nag du am jëmmu joo mën a làmb daj ko boo dugal doom ba doo ko daj. loolu noonu la ruux mel ni jëmmi nit ki mel noonu la ruux mel moo tax ruux gi fépp la nekk bépp particule ci yaram bi bépp atome ci yaram bi bépp molécule ci yaram bi dañ cee fas ruux gi dañ ko ci nuye moo tax buñ koy xëcc dañ koy arraché dañ koy xëtt bu dee bi yëfal moo tax muy am douleur boobu moo tax yaram bi yëpp muy yor douleur waaye bu dee nag ab jullit la dañ koy nocci léegi nag balaa bu xëccee ruux gi rek fii njëkk a lâché mooy ca cati baaraam bi tànk ya foofu mooy njëkk a détaché wu nit ki di yëg foofu di sedd di ñëw muy sedd di ñëw muy ruux giy dem muy yëg muy sedd di ñëw di sedd di ñëw ba mujj ki tànk yi ne la sax safata shaaqi bi shaaq ila rabbika yawma izin mashaq jour boobu ca boromam rek di jëm yàlla ne waaye nag wala saddaqa wala salla mu ne moom day julliwul saraxewul moom waa jooju bu fekkee ni ku mel noonu la bu fekkee ni ku mel noonu la waaye bu fekkee ni kuy texe la buñ ko xëccee ba foofu ba ruux gi ñëw nag ba ci dënn bi fa lay taxaw nag muy xot-xoti ci lañ koy soog a laajee laaj yi ñu koy laaj mu xam ni moom jeex na lii ci def nii yëgatu ci dara day mel ni amatu ko partie bi day mel ni nekkatul ci moom instant boobu boo jàppoon ci loolu di ko kaata di jàmba da nga ciy jàmpaaka du ko yëg parce que ruux nekkatu fa ruux googu nag la ñuy xëcc ci muy rocceeku ci moom ba génn mu mel ni nit ku summeeku ci mbubbam wàcc fa mbubb ma dese jëmmam dem yoonam ci yàlla ji. léegi fi mu taxaw noonu fi mu génn noonu ruux bi automatiquement moom day gis jëmmam mu tëdd mais dootul mën a wax ñu dégg ko ndax amatul jëmm juy wax juy utiliser la parole buy utiliser ay ondes sonores dootul mën a làmb daj ndax amatul jëmm kenn dootu ko mën a làmb daj ko foofu la ko malaaka yi di dindee rox gi nag jëm ak moom barzaq moo tax bàmmeel amul bàmmeel bi ñuy lëmas juróom-ñaari perkaal suul ñu fa amul. sa mbubb rek a fa nekk mais nag am nga connexion ak foofu ok fa ruux ga nekk dafa am connexion ak bàmmeelam mais sa dafa mel ni nga summi mbubb wàcc ko fa rek dem sa yoon barzaq bokkul ak bàmmeel. déedéet bàmmeel existé wul bàmmeel bi dara yow nekkoo fa dañ naan la si biir bàmmeel bi nga non bàmmeel sa ruux bi nga xëccee asamaan la jëm automatiquement barzaq la jëm deful foofu dara da nga am connexion ak foofu rek ok mais nag sa jëmm jooju dafa mel ni mbubb moo soloon moom la ñu summi nag dugal ko ci ber dencukaay suul ko jullee ko sang ko defar ko suul ko nga am sa ruux am connexion sa jëmm moo tax bu nit toogee këram ñaanal la ak bu nit toogee ci bàmmeel ñaanal la mën na wuute tuuti fii la connexion bi di gën a gaawee mooy bàmmeel bi. mooy ci bàmmeel bi tout à fait. bu nit demee ba ci sa bàmmeel toog fa ñaanal la fa la connexion bi di gën a gaawee c'est magnifique. ko defee ne ruux ga nag fa mu nekk ca barzaq dafay flotter ci ay géej yi leer mu mbaa mu nekk ay plaisir wa ilaa ñu dugal ko ci ay lëndëm yoo xam ne souffrance ci yàlla na ci yàlla musal. la amin incha allah yàlla na ci yàlla musal alaaji tey dafa mel ni sa ndëgg sërëx bi da nga ko ñime. li lëndëm ci dee mooy loolu waaye nag ci aji deewandi ki deewul ci moom lay mel noonu mais kii dee du mel ci moom noonu ndax kii dee day gis ni nekk te benn vie buy commencé la ah oui. oui vraie vie sax nag danaan kon man dama doon nelaw maanaam boo deewee da ngay mel ni ku doon nelaw ñu yee la la vie commence à partir de la mort. la vie commence à partir de la mort ci alaaji. da ngay mel ni ku doon nelaw da ngay gis ni yow nekkate sa àddina bi nga nekkoon dund gënoon dund nekkate ay nelaw la léegi yaa ngi soog a dund pire ci nga koy soog a xamee boo deewee nga koy xam ci alaaji. maa la wax loolu elbadu mais comment. ci ngay gisee dëgg ci ngay déggee dëgg ci ngay sentir dëgg fi mu ne gisoo dara gaz yi fi nekk gisoo ko déggoo dara melentaan biy dox ci suuf déggoo dara xeeñu la ay milliers de odeurs mi ngi fi mais dara xeeñu la mais bu doon ku dee la melentaan yi dox à 100 kilomètres ba fii benn bu ci nekk mi ngi koy dégg xam ne lii melentaan buy dox la lii mbóot buy dox la lii ginaar buy dox la lii picc buy dox la yëpp da koy mën a interceptionner en même temps comprendre ko maîtriser ko interpréter ko. odeurs yi am yëpp da nga koy mën a discerner
nga toog fii nii yére mi ngi fiy xeeñ pomme mi ngi fiy xeeñ ceeb mi ngi fiy xeeñ nangam cité 1000 choses yoo xam ne odeur yi mi ngi ñëw fii te ñu ne ko sentiruñ ko da ngay gis à travers objet yëpp dara dootu la bloqué te da ngay gis ci intérieur mbir yi li ci nekk au plus profond. donc da ngay dund vraie vie da ngay gis ni ndekete kon ba dama doon nelaw dañ laa yee loolu mooy dee. mais Haj, la peur de la mort est-ce que du sax la source des religions est-ce que li tax ñuy jaamu yàlla ci religion yëpp est-ce que du ragal gi ñu ragal dee moo tax ñuy jaamu yàlla gaa yi jaamu yàlla ragal dee moo tax ñuy jaamu yàlla wala dañu gëm yàlla ah sew bu ndaw ngi foofu ragal dee tax ngay jaamu yàlla wala gëm yàlla li la yàlla sant moo tax ngay jaamu yàlla. ragal dee bu doon tax nit di jaamu yàlla est-ce que kon nit dana ragal àddina ba xaru. c'est magnifique Haj. wallaahi nit a ngi ragal àddina bi mu nekk di dund. wallaahi ba tax mu xaru. ba tax mu xaru. mi ngi dépendre ci li mu gëm. kii xaru moom dafa ñeme dee moom Haj. dafa ñeme dee wala dafa ñàkk pexe. dafa yaakaar ni ginnaaw dee dara nekku fa. donc mi ngi dépendre ci li mu gëm. waaye yaa ngi may delloo ci première question bi. voilà waaw dafa jàpp ni. ginnaaw dee dara nekku fa. moo tax moom bu préféré dund gu muy gis ni am na ci souffrance. bu préféré dee pour moom bu deewee. dee noppul du y a rien moom loolu la jàpp loolu la gëm. am na ku ragal dee parce que jëmmi dee ci boppam moo ko ragal rek moom la ragal nii jëmmi dee waaye am na ku ragal dee parce que la ca ginnaaw dee lay xalaat. kon du dee am ci boppam la ragal. mais la ca ginnaaw dee moom la ragal. koo gis boo ne woon mën nañ laa may suba nga dee dem àjjana daan noonu bàyyi ma fi ma gudd fan rek. koo ko mën a proposé bu yàlla di ko ni la léegi mën naa boo daakar ñu rey la tey nga dem àjjana direct. daan la waaw bàyyi ma fi ba ci kanam rek. c'est comme si kooku dafa ragal dee wala dafa wóoluwul. est-ce que wóolu nañ dëgg-dëgg am nañ gëm nañ ak yaqin yomal xiyam est-ce que gëm nañ ko ak yaqin gis nga elbadu bu la yàlla corfati woon wan la aljanna wala mu wan la jahannama boo dellu see dañ naan ab dof nga gis ko ndax lépp loo amoon di nga ko sànni di nga ko joxe di nga ko maye di jaamu yàlla 24 heures sur 24 parce que doo bëgg jël benn pepp risque bu ndaw buy tax nga ñàkk la leen nga gis aljanna bi ñu la wan doo jël lépp loo xam ne risque la buy tax doo fa dem dootoo ko def moo tax lépp loo amoon di nga ko joxe dem di dund ci mbalit mi féetewoo jaamu yàlla guddeeg ba cëg bu ko defee dañu naan kii wéru parce que dootoo jël risque luy tax nga ñàkk leeru ñu la ba. wallaahi ndeysaan. bu doon safaan ba itam noonu lay demee dootoo jël risque luy tax nga dem dugg fee. moo tax de nit ñi dañuy jaamu yàlla par plusieurs raisons. ku ci nekk ak sa tolluwaay. am na kuy jaamu yàlla ngir mucc safara am na kuy jaamu yàlla ngir dem aljanna. am na kuy jaamu yàlla parce que bon xamul li ci ginnaaw mais c'est pas du ma jël ay risques en tout cas naa jaamu yàlla si jamais qu'il se passe quelque chose ma bokk ci ñuy dem aljanna. c'est super donc am na kuy jaamu yàlla parce que moom dafa def yàlla nawle. dafa jàpp ni maak yàlla fi ñu seq li ma defal jomb naa di def lii jomb naa di mel nii ndax yàlla li ma defal kooku moom day mel ni kooku mooy jaam bi yàlla gën a bëgg dafay rusanteeg yàlla dafa def ci digganteem ak yàlla ay nawle. c'est magnifique. jombale boppam ndax yàlla may gis. rus naa di def lii ndax yàlla ak may xool. ce n'est pas dafa ragal yàlla comme li ngay ragalee ab monstre wala gaynde mais da koo ragalu respect ak cofeel ragal yàlla bokk. ragalu monstre man damaa ragal yàlla parce que damay ragal mu dugal ma safara yii yàlla dalay rey camion bi mën naa jaar sa kaw. mën ngaa dee dem safara kooku dafa ragal yàlla comme monstre. mais am na koo xam dafa ragal yàlla ci rus na mukk ëllëg yàlla ni ko yow de bett nga ma maanaam loolu addu soos loolu mënu ko supporter yow de décevoir nga am na koo xam loolu la ragale yàlla dafa ragale yàlla ci kersa ci rus ndax maa ngi yàlla xam na moom fi mu jaar ak moom ak li mu séq ak moom jomb na yàlla di ko xool bët mu koy xool bët muy def safaan. c'est super. kooku bokkul. dëgg la nangu naa Haj c'est même cette peur de la mort ragal gi ñu ragal dee. cette peur de la mort peut nous retenir à la vie mais peut nous tuer ragal gi ñu ragal dee mën na tax ñu mucc ndax fu ñu ne fee ay lacrymogène ñoo fay dal ñoo ngi fay fetal dal perdi ma ngi fay dal foofu boo fa demul mën ngaa mucc kooku ragal na dee mais tax na koo mucc mais tamit ragal dee dina tax ñu dee ki nga xam ne dafa opéré ñu war ko ki nga xam ne dafa feebar ñu war ko opéré ñu ne ko boo opéré bu ñu la opéré nga wér mu ragal opéré ba faf di ragal dee ba faf deece mu mel ne
ragal dina tax a mucc waaye dina tax a dee loo gisee sew-sew boobu entre li nga ragal mucc ca ak li nga ragal dee ca. scientifique dañuy wax ni sentiment bi gën a am importance ci nit. sentiment yi nit am yëpp. nee nañ bi ci gën a riche. c'est la peur mooy ragal. ragal bu amul woon àddina tukki ragal bu amul woon doo moytu dara doo xalaat dara da ngay jël toutes sortes de risques da ngay def n'importe quoi ragal moo ñuy sauver. ragal daf ñuy musal ci lu bare parfois ragal. mbedd mi wóorul te ma fay bañ a jaar nga teggi. nag wi te maa teggi na la maanaam ragal yooyu. mooy tax nga mucc ci yu bare. moo tax dañuy bari na nit doomu aadama bu mucc ci lu bare c'est la peur. moo tax dañu jàpp ni la peur vraiment mooy sentiment bi nga xam ni on a besoin de la peur dañoo soxla di ragal doomu aadama nit dafa war a ragal nit bu ragalul wérul. nit ku wéré di rek mooy ragal ce qui est important c'est de surmonter sa peur. malgré sa tiit malgré sa ragal ngay avancer quand même. da ngay dox ci àll lëndëm yow kese sa fit dalul mais da ngay dem. loolu mooy jàmbaarte jàmbaarte nekkul nga affronter loolu lay rey ouvertement. jàmbaarte mi ngi nekk ngay def li nga xam ni devoir la nga def ko donte ne tu as peur quand même ngay progresser ngay avancer. exact donc loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci ragal nag mën na la jëmee comme mën na la musal comme mën na la rey.